waa xam naa ne léegi nekkatul jàngat sax dama koy ooy càkkuteef sénégalais yu bëri la càkkuteef la boo xoolee sénégalais yi bëri seen càkkuteef bu ñuy calculer bëri na ñu bëri ne asa ebdafe am na xam-xam bi am na profil bi yaa ngi dégg am na taxawaay bi waaye it c'est un juriste et li koy firndeel mooy dossier Ousmane Sonko bi moo ko yoroon pour mu bokk ci élection yi gis nga da ko topp ba dossier bi sës ba yoon dogal li mu dogal tey bu nekkoon nit koo xamante ne ko amuloon taxawaay doon na dem fu nekk jaabante na entre direction générale des élections wala DAF direction de l'automatisation du fichier électoral foofu doon na fa jaabante fu ci mel ne par exemple aussi CDC nga xam ne ni actuel directeur actuel maire Mbour moo nekkoon directeur général ba gis nga yooyu yëpp mu nekkoon ku fa doon jaabante pour que président Ousmane Sonko bokk ci élection yi yàlla dogal bokkul